salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. def naa góor gi suma juumul mi ngi tudd Muhyiddin, defe naa noonu la tudd suma juumee ci tur bi nag ngeen jéggal ma ko. waaye dinay faral di déglu wala di gis sénégalais yi di ko déglu góor gi ni mu nekk nag góor goo xamante ni neexu la wax waaye xamul lislaam bu wér, ràññeewul lislaam bu wér. loolu nag ay firnde lañ ciy indi ndax yàgg nañuy romb ay sonam wala ay vidéom yoo xamante ni sénégalais yi dañ koy déglu mi ngoog, waaye lu ci bëri ay njaxas lay wax. vidéo bi boo ko seetaanee di nga xam ne moom mi ferul ijji ci diine. des fois nag sufiyanke moo mel noonu, mën na jàng lu bari wala mu am lu mu jàng sax waaye du am tartib, mooy lan du xam mbir yi naka la toftalantoo, tamit du xam masala bu nekk mbir mu nekk la ca aju dëggantaan. moo tax ñu ne xaaral ñu indi fi vidéo bi. gis nga bidaa ci diine, bidaa bi ñuy wax ñu ngi ci jublu diine. exemple ñu jox leen misaal, bidaa mooy lépp loo xam ne dañ ko fent. bu fekkee ne ci loi ci làkk, bidaa mooy lépp loo xam ne dañ ko fent. waaye est-ce que lépp lu ñu fent rek l'islam àndu ci? déedéet. l'islam li ko yitteel mooy la ngay jaamoo yàlla, bul ci yokk bul ci wàññi. kon l'islam loolu la wax. bidaa bi nga xamante ni moom la l'islam di ŋàññi di tere mooy bidaa bi jëm ci diine, waaye nekkul bidaa bi nga xamante ni dafa jëm ci ay jumtukaay yi nga xamante ni exemple ay technologie moom moo dem ba avancé indi ko ak yu demee noonu. non non, yooyu sax yàlla xibaare woon nañu ne dina ko sàkk, dinañu defal loo xamante ni ñun xamuñu ko. wa yaxluqu maa laa taalamuun mi nga kon nag yooyu moom jëmul ci mbiru bidaa. vidéo bi buñ ko tegee ba pare am na ay gendeeku yu am solo yoo xamante ni mbokk yi def nañ ko ci, ku mel ni Oustaz Diouf, ku mel ni Cheikh Moussa Sow, ku mel ni cheikh bi maa ngi fàtte turam, waaye mu nekk audio yu ama am solo. barakallahu fiikum wa jazakumullah xayran. nañ ko déglu. def naa volume bi dafa suufe. amu ko woon sooro yi nekk ci jumaa ji, jumaa yonent bi amuloon sooro te mi ngi ci fukki sooro. yonent bi jëndoon na pantalon waaye solu ko. lu nekk ñu ne bidaa la, lu nekk ñu ne bidaa la. ventilo bii di upp ci biir jàkka ji yonent bi amoon na ko? amu ko woon. sooro yi nekk ci jumaa ji, jumaa yonent bi amuloon sooro te mi ngi ci fukki sooro. yonent bi jëndoon na pantalon waaye solu ko. kon ban pantalon? waaw buñ nekkee na ko ne summi bosam tey fu ñu jëm kon bi lu nekk ñu ne bidaa la. benn ñi xamatuñ lu ñuy nokki. fourchette bi ñuy lekk yonent yi amu ko woon. mooy lii ñuy wax léegi ci weeru koor bi. waaw sëñ bi nee na gis na weer bi li mu yore mooy télescope. loolu appareil la, ñun duñ ci sukkandiku. waaw montre bi nekk sa loxo nag lan la yow sëriñ bi? montre bi nekk sa poos yow sëñ bi nga ne njël day salaatu 6h moins quart la. yonent 6h moins quart la doon wax. wax leen rek. wala 5h10 la. yonent ne doon na 5h10. amuloon montre. yow na sëñ bi nga takk montre bu toll ni fam suufi mën a kii bi. mbokk yi def naa ñun ñoo ko dégloondoo. gis ngeen jeune bii nii mi ngi yéemu ci paa bi ba tax mu partagé vidéo bi. pour moom paa bi li muy wax xam-xam la, fekk ni yow li muy wax dara du ci xam-xam. yàlla xam na ko dara du ci xam-xam. ndax kudd wala ay fourchette wala ay montre lenn sax xëy na peut-être moom moo ci nekk suba, moom moo ci nekk lënt, mooy lu mel ni soorol. soorol loolu dafay dugg ci masaalixul mursala.
soorool nekkul ne moom la ñuy jaamoo yàlla déedéet suñu paa yi kay ñoom ñoo xamul nga xamante ne ñoom ñoo fiy nekk di guddante soorool ak jëkkalante soorool ak yu demee noonu mais jàkk bu la neexee sax tabax ko ba pare doo ci def soorool soorool pour lan la pour indiquer nit ki rek la loolu dong la pour indiquer nit ki ni ko fee jumaa la mi ngoog fële jàkka la waaye mën nga tabax sa jàkka ba pare bu la neexee bul ci def benn soorool waaw ndax nekkul loolu moom mooy jubluwaay bi mi ngoog léegi nañ déglu cheikh yi leeral yu am solo yi nga xamante def nañ ko ci vidéo bi. salaamaaleykum wa rahmatullah watawaasaw bil haqqi maa ngi leen di ziyaara bu baax di wax ne góor gi dañ koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla jéggal waaye moom xàmmewul sax bidaa ak lu dul bidaa ndax itam bu leen fàtte yéen ñiy déglu di wax bidaa di yuuxu di tëj laa yakunu bidaatu illa fi diin bidaa bi ñu soxla da ko wax du nekk fenn la mooy ci diine kon buñ naan bidaa ci diine la tax ñuy wax waaye du feneen kon nag ay ventilo ak ay pantalo ak ay nangam yooyu taxul ñuy jox ba ngeen tamit dana man ahdasa fii amrina haza ma laysa min waxut fi duniyaakum haza de fii amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd diina ji ma leen indil ba yàlla ne ma mat na bés ni ki tey ku ci indi lu ci bokkul doo ko cee dugal dañ la koy delloo loolu moom leer na loolu kenn duñ ko weerante kon nag fu génn fa taxaw naan da ngeen ni bidaa oto bidaa la sareet bidaa la oto nangam loolu mu ay waxam la donc waaye bidaa tu fi diine la ñuy wax amul kenn koy wax ci bidaa te diine moo tax nga wax léegi nag bu leen neexee ñoom yoon yi ñu nekk nanguñ ko ci yokk nanguwuñ ko yokk ci seen yoon yi jébbalu ci sëriñ bii dem jébbalu ci bële dem jébbalu ci bële nanguwuñ ko benn sëriñ ngay am waaw lu tax nag ñoom seen yoon yi ñu créé nanguwuñ ci yenn yi bëgg def nag ci diine yàlla yi yenn yi du mën a nekk seen yoon yi ñu nekk dama ne nanguwuñ ci leen na léegi nag ñu bëgg diine yàlla ji ku jóg rek indi rafet lu xelam dugal ci ku jot rek indi rafet lu dugal ci kon bu yàggee ban diine la ñu am est-ce que duñu am diine suppu kànja est-ce que bu yàggee duñu am diine suppu kànja ba yàlla ne ak mam toog radaytu la islam mat ak maltu kaas bi duy nañ ko ba bu fees waat mamtu ndox mi ci nekk neex na war a daytu mën ngaa jël nga naan mu ngi naan léegi nag su ko defee loolu bu amee yow nga ne forcé ndox mi dañ ci yokk wala forcé dañ yokk caf ko ndox mi wala duma ko jël naan kon bu waa jëriñoo ko bañ na ak maltu kaas bi fees na dell la waat mamtu ndox mi nekk ci biir neex na bu baax war a daytu lakkumul islaam dina laganaan na leen ndox mi ngeen jël ko naan léegi nag su fekkee lu mel noonu la meloo yow na nga taxaw ne ndox mi forcé nga yokk ci kaas bi forcé nga dindi couleur bi doo ko yëkkati naan ndox kaas bi mooy yëkkati fekk si la nga naan loolu ay caaxaan la fa lañ dem ba nit di taxaw ni ñi may taxaw naan yonente yi jox na ma lii yàq sa tan laa ma naama maa ngi toogoon ba nga toogee foo toogoon fan la yonente bi ñëwee ak lu mu waroon mu ñëw ci yow bu fekkee yàq sa tan laa ma naama fan nga nekkoon ak bi yonente bi bàyyi ko Madina avion moo ko indi wala Jibril moo ko indi wala dafa bu ne pullet ci biir suuf si wala fas la war wala mbaam wala lan la war baax ci yow wax la jox la ko yàq sa tan laa ma naama léegi mu nga Madina ak fii bay na Madina masafa tawila nit mënu ko dox sax ci ay weer wala ak mënu ko dox kon ndax avion la wala Jibril moo ko indi wala ban malaaka moo ko indi ci malaaka yàlla wala dafa bëre génnee ci suuf si rek dox ñëw ci yow ay caaxaan rek la ñu nit ñi dajale yal na yàlla jubal. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa groupe Daaru Sunna maa ngi leen di nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen waaw góor di wane na ne li may wax rek mooy dégg diine yàlla nañ ko yàlla defal nit ñëpp buñ ko yàlla defal na rek jàmm am mais lu bari ñàkk dégg diine mooy waral nit di dugg ci ay détails yoo xam ne di ci réer laaj surtout buñ nee la borom xam-xam nga mën ngaa dem ba jàng nag ba yee say këyit ñëw toog waaye déggoo diine wala nga
ñàkk dégg sax benn masala nga wax ci daal ci réeral ci ay am mbooloo bu bari fekk sa ñàkk dégg diine moo la ko yóbbee xam nga ay monto rek ay sooroo rek mais yooyu du ak jaamu yàlla sooroor jumaa ji ku mu neex nga tabax sa jumaa ni du ma ci def sooro kee tabax jumaa ni da ci def sooro parce que jëmmi sooro ji boppam du jaamu yàlla jëmmi sooro bi ci boppam du ak jaamu yàlla kon mën nga ko ci def comme mën nga ko ci ñàkk def mais ay sooroor ay montre ay microscope ay ventilateur subhanallah ventilateur nu muy am jamono yenn solo courant amul sax woon sëñ Modou Samb gis nga li nga wax nii moo tax ñaare pour nga gis sufiyanke bu ragal yàlla amut bariwut sufiyanke bu ragal yàlla li nga koy gis bariwut parce que lu tax mooy ñoom ci seen téere yi dañ koy bind lu bari loo xam ne nii maanaam loolu yàlla dong moo am prérogative boobu jox ga boobu garanti doomu aadama yow xam nga bind loo xam ne dañ naan la lii kat ku ko jàng mel nga ne ko aj umra nangam jël nga sa caabi àjjana mais loolu ban garanti la am looloo tax pour nga gis sufiyanke bu ragal yàlla non du am de sufiyanke moom ku koo gis mu nekk sufiyanke ba pare xaw a ragal yàlla lu mu tuuti rafetal ci moom njort xam ne dina ci génn ca lee mu nekk parce que xam na ne lee mu nekk du dëgg kooku xamagul na ko yaar xëy moo ko ci bàyyi mooy maanaam daa ragal wala mu xalaat ne bu ca génnee ñàkk ak njabootam ndax ak njabootam ci loolu la leen nàmpaloon bañ gëm ne loolu mooy dëgg te léegi bu mënut a xëy rek daal di tàggoog ñoom gis-gis nga xam ne moom fii la toll nii moom bu dee ab julli la dëgg day tëdd ba guddi mu rëccu lan la doon nàmpale ak njabootam ci kuréel yee nekk Sénégal ndax leer na ko ne tey jii nii nàmpaltal na leen foo xam ne nii li leer te leer tey mënut a xëy rek tàggoog ñoom am ngëm-ngëm waaye wóor na ko ne lim gëmoon du dëgg dama ne ku jàng téere bii mel nga ne ko aj umra ak nangam jënd nga sa caabi àjjana ba yor ko expliqué nii ku ko jàng mel nga ne ku jënd sa caabi àjjana mais loolu ban garanti la am amul benn garanti gis nga sëñ bi askan wi dañ leen a war a yërëm ndax dañ leen a nax dañ leen a yàgg nax wallahi asim dañ leen a yàgg nax te nax yooyu dafa métti parce que li ma leer mooy ñi ci dee tey jii nii boo leen gisoon danañ rëccu luñ ci doon duggee tey jii nii ñi ci dee wallahi ndax yàlla moom kim bu la bindee ba pare boole la ak sama xel maanaam dem naan ko dañ maa naxoon parce que man aw ma woonam xel non loolu moom yàlla du dégg loolu déedéet kenn ku nekk daf laa bàyyi ak sa xel ngay xalaat ndax yow li ngay xalaat amal na la njëriñ wala déet parce que yow buñ la woowoon ba nga ñëw ñu ne la dugalal sa loxo ci sooro yi doo ko def fii de coolee bari rek naan ko moo laaj sama bopp bàyyi sama bopp maamam yooyu yëpp dañuy wax rek kër bee neex rek ñuy nooyi ci atmosphère bu neex bu ngoon jotee ñu lekk ci mbaxal yi bu bëccëgee ñu lekk ci ceebu keccax yi ceebu yaabo yi rek te yaakaar ne loolu mooy àdduna te àdduna am na lu ëpp loolu de pourtant ñoom loolu ñu defee ne am koom la àdduna am na lu ëpp loolu am na koo xam ne loolu mosu koo gis xeeti lekk yi ne loolu mosu koo teg bët lu ko dàq lay teg bët bu mu juddoo ba léegi kon ñoom maanaam dañ leen a réeral rek man daal du ma ne sax dañoo doylu dama naan yii dañ leen a réeral te ñoom it nag da ngay daal di dellu si nag ci la yonent bi saa sallam waxoon la yàlla waxoon yonent bi saa sallam gis nga nag am na ñoo xam ne nii maanaam cooy bari rek bu ñëpp doon xëy di woote ku dégg bëccëg itam du tee ñu dem sawra kenn mënut a tee ñu dem sawra ndax yonent bi saa sallam mi nga xam ne nii moom lu ci moom dong la ñu yónni woon moom la ñu yónni woon ci noonu keneen ku mën a doon aw lay wàccul ci moom ak lu mu leen mën a wax aw lay wàccul ci moom rek la yàlla ne woon innaka laa tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yashaa yow kay jot li rek ku jub damaa neex ku dëng damaa neex waaye mënoo jubal kenn waaw ñaari kuréel yooyu nag ñoo ma sa nekk ñii fariqan hada wa fariqan haqa alayhimu dalaala allahu akbar moo tax gis nga nan wax rek waaye mënoo jubal kenn parce que am na koo xam ne nii sax boo sàgganee sa mbokk xam nga lu muy wax waaw mais moom sëñ Abdoulaye Diop mi kañ la fi am xam-xam sax bay waaraate waaw sëñ Modou Samb bi kañ la fi am xam-xam bay waaraate waaw ñoom seen diw ñii nga xam ne ñoo ko xam-xam fuuf te ñoom dañoo rafet njort rek jàpp na seen diw moom am na xam-xama mais man naa bañ a xam-xam sax parce que li Cheikh Ibrahima Khalil loolu di wax am na koo xam ne moom daa jéemut a baax wute def sax luy tax mu baax
parce que moom daa judd rek baax daa judd rek ñu ne ko yow yaa gën ñëpp waaw kooku nan lay góorgóorlu ci pour mu gën ñëpp doon ci góorgóorlu parce que moom daa judd di xale bu tuuti ñu wan ko ne ko yow yaa gën ñëpp kooku du jóg lu muy góorgóorlu ci wutu mbaax ak ragal yàlla déedéet moom kooku takkal nañ ko garaatu gën ñëpp ba noppi te moom mi ngi ci ay laltaay mi ngi ci ay laltaay nga xam ne lépp moom ñëpp a yem lépp ci laltaay boobu la koy def waaye gëmal nañ ko ne ko yow yaa gën ñëpp nit ñi dem daal di gëm ñëpp gëm seen bopp ne ñoo kii kat moo leen gën te moom fii mu tëdd lépp fi la koy def waaw moom nit ñi moom gëm nañ loolu. lu nekk ñu ne bidaa la lu nekk ñu ne bidaa la ventilo bii di upp ci biir jàkka ji yonent bi amoon na ko amu ko woon sooro yi nekk ci jumaa yonent bi amuloon sooro te mi ngi ci fukki sooro yonent bi jëndoon na pantalon waaye solu ko kon ban pantalon waaw buñ nekkee na ko ne summi bosam tey fu ñu jëm ah kon bi lu nekk ñu ne bidaa la benn ñi xamatuñ lu ñuy nokki fourchette bi ñuy lekk yonent yi amu ko woon mooy lii ñuy wax léegi ci weeru koor bi waaw sëñ bi nee na gis na weer bi li mu yore mooy télescope loolu appareil la ñun duñ ci sukkandiku waaw montre bi nekk sa loxo nag lan la yow sëriñ bi montre bi nekk sa poos yow sëñ bi ah nga ne njël day salaatu 6 heures moins quart la yonent 6 heures moins quart la doon wax ah wax leen rek wala 5 heures 10 la yonent ne doon na 5 heures 10 amuloon montre yow la sëñ bi nga takk montre bu toll ni fam suufi mën a kii bi. waaw mbokk yi def naa ñun ñoo ko déglandoo def naa bidaa leer na suñu bopp bidaa moom mooy lépp loo xamante da nga koy jaamoo yàlla subhanahu wa taala te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon koo def te defu ko loolu la ñuy wax bidaa comme lu mel ni gàmmu wala màggal wala xadaral juma wala jébbalu ci nit àdduna ak alaaxira loolu sax bokkaale yàlla la loolu moom bokkaale yàlla la waaw barakallahu fiikum jazakumullahu xayran